asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal ci ànd bi ak Souhaïbou TV ñu jàmm ak yéen ci histoire yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam Moussa bnu Imran ibnu Yasur ibnu Qaahis ibnu Laaw bu Yaqub alayhi salaatu wasalaam tur yaayu Moussa ak wuti am na ci ñu ne Naji da tudd ñu ne Najiya waaye li gën a siiw mooy yu Xaabil donc Saruil bun Zakariya bun Baskiya bun Basaan bun Ibrahima alayhi salaatu wasalaam yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam mi ngi bokk ci askanu bani Israil yàlla mi ngi ko yónni woon ci buur bu tudd Ramsis II ñu gën ko xam ci Firawna aw tur la wow ci jamono boobu mu soon nekk buuru Misra mu la ñu woowee Firawna moom yi am na Firawna yu bari yu ko fa jiit woon waaye Firawna moom yi moo yées ci mboolem Firawna yi fa mos a jaar doon ko gudd aw fan lool wax nañu amoon na mat 400 at bon lool ñaawoon lool ab politique bu muy doxee diggam ak nit ñi sonaloon lool waa bani Israil leen liggéeyloo def leen comme ay jàmm xeeti liggéey yu métti yeeg yëpp mu leen koy def loo waaye ba mu demee ba yàlla war a dakkal loolu yi rek ci la yónni yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam Firawna amoon na soxna suñu Asiya bintu Musahim radiyallahu anha bokkoon ci tànneefu jigéen ñi ahlu Misra wax nañu ñetti jigéen ñi rek ñoo mos a jébbal muy Asiya moom yi di soxna Firawna ak Xaskil daan liggéey ci kër Firawna ak Maryama bintu ta Moussa mooy ki wane woon bàmmeel yonent yàlla Yuusuf alayhi salaatu wasalaam waa bani Israayil réere Firawna dafa am bés mu gént aw sawar wu jóge baytul maqdis ñëw daj yëpp néegi Misra lakk fépp bàyyiwul fenn bàyyi néegi bani Israayil Firawna woo firikat yi gént yëpp ak njabarkat yi ak borom xam-xami biddew yi laaj leen ñoom ñëpp ñu ne ko dafa am xale bu góor war a juddoo ci bani Israayil bopp su juddoo moo lay jëlee ci sa nguur gi yaag sa waa kër moo lay génnee ci sa suuf si ci sa diine ji dina ko soppi te it jamono ji mu war a ñëw yegg si na soreetul Firawna daal di joxe ndigal ni kon xale bu góor bu juddoo ci waa bani Israil lañu ko rey Firawna joxe ndigal loolu ñu nekk ci dugg ci dëkk bi di xool jigéen ñi bokk ci waa bani Israil toll ci seeni weer ñu di leen bind ku ci am doom rek su dee jigéen ñu bàyyi ko su dee góor ñu woo reykat yi ñu daal di koy rey fasaasa ñu jàppee ko noonu ba mu am ab diir bu yàgg am bis waa Misra dajaloo ñëw ci Firawna ni ko rey gi ñuy rey waa bani Israil kat mi ngi bëgg a metti ci ñun ndax amatuñu xale bu góor bu bokk ci ñoom bu dëgër bu ñu mën a liggéeyal te seen màgget yaa ngi dee mu ngeen de seen màgget yaa ngi faatu Firawna ne leen kon de leen def su ngeen reyee am at jëlal am at ndax ñu leen di liggéeyal man caa juddoo ñu tàmbalee doxee noonu yàlla def Haruna judd ci at mi ñuy jëlal nga xam ne kenn ci rey Moussa judd ci atum ray mi at mi nga xamante ne ñu rey bi Moussa juddoo yaayam tàmbale ko nampal waaye xelam dalul ndax xam ne suñu ko gisee dinañ ko rey yàlla suñu borom subhanahu wa taala wax yu yaayi Moussa ni ko nampal ko boo ko ragalee nampal na nga ko tabbal ci géej gi ne ko bul ci tiit dara daañu ko delloo si ci yow boole ko ci yonente yi yàlla wax yooyu loolu yaayi Moussa mu tabbal ci am xelam mu defar loolu mel ni ak kees naka noonu yaayi Moussa daal di defar loolu mel ni ak kees ot lu mu nooyelee biir ga daal di cay tëral Moussa ginnaaw bi mu ko dugalee ci kees gi daal di koy tëj sànni ko ci dexuk Niil bi ma ko sànnee ci dex gi duus yi di ko sànnante ba dugal ko ci diggante ay garab yu nekk ci wetu kër Firawna ndax Firawna pale bi mu dëkkoon mi ngi tiimoon dexuk Niil garab yi ma ko sànni foofee ci wetu garab ya ak kër Firawna ya soxna yaar ñooñu foofa lañ daan sangu ak di fa fóotee ñoo ko fekk ca diggante garab ya bu ñu gisee kees gi ñu jël ko noonu rek daal di koy yóbbu ca Asiya bi jabar Firawna turu Moussa wax nañ ni foofu la jóge ndax mu mooy ndox saa mooy ay garab ci làkk waa Misra ca jamono booba loolu moo indi turu Moussa ñëbbu ko ci Asiya daal di ubbi kees gi fekk muy ab xale bu góor bu rafet Asiya bi ma ko gisee am cofeel lool ci moom moo di alxuraan ni wax wa alqaytu alayka mahabbatan minni yàlla daf ko defal ak cofeel bu jógee ci moom defal ko ak cofeel ci xolu nit ñi ba ko gis rek dal di koy sopp Asiya dal di koy jël fon ko tàpp ko ci ab dëndam wax nañu doomu Firawna jigéen bi mu ñëwee laal lori Moussa yi doon génnee ci gémmiñam surtout si nekkoon ci moom dafa daal di wér ginnaaw loolu kenn ci ñetti Firawna yi ne Firawna kii dañ jot nañ ni mooy ñu waxoon ni dina judd ci waa bani Israil te nga doon ko moytu ndax ñu tax ñu sànni ko ci géej gi ray ko mbaa nga sàkk ci pexe
bi ko Firawna bëggee rey Asiya ñaan ko ne ko bu ko rey ndax sëy nañ lu yàgg xam ne alxuraan di wax laa taqtuluuhu asaa an yanfa'anaa aw nattaxizahu waladaa bul ko rey ndax mën nañoo jariñ mbaa ñu jàppe ko doom bi ko Asiya ñaanee Firawna may ko Asiya moom yi moo ko tuddee Muusa yaayu Muusa ginnaaw bi mu sànnee Muusa ci géej gi noppi dafa wax magu Muusa ju jigéen ni ko xañ ko toppal ay jeexitalam ba xam dàbbee géej gi dañ koy lekk abi géej gi mi ngi dund wala dundul magi Muusa ju jigéen jooju mi ngi tuddoon Maryama daf ko topp ba xam fi mu ne Asiya ginnaaw bi ko Firawna mayee muy wëtlu jigéen ju ko mën a nampal Muusa ay jigéen ju ñu woo rek su ñëwee su ko joxee aw weenam Muusa di ca nangoo namp jigéen ju ñëw rek su ko joxee weenam mu daal di bañ ba Asiya am ca lool ci tàngee xol loolu mooy li alxuraan di wax wa harramna alayhi al-maraadi'a min qabl mooy dañoo xaraamaloon ci moom namp ginnaaw bi Maryama moomu ñëw ni leen ndax mën naa dina tegtal kër goo xam ne su ngeen leen ko joxee dinañ leen ko yaral te dinañ ko laabiire dinañ ko nampal bi mu waxee loolu ñu nar koo fitnaal ni ko kon yow xëy na da ngaa xam góor si da ngaa xam fi mu dëkk loola xamal ni dinañ ko laabiré mu ne leen damaa xam ne dinañ ko laabiré dinañ ci sonn ndax xememteef gi ñuy am ci am ab cër ci seen kër gi moo tax ma xam ne dinañ ko laabiré dañ ci sonn bëgg gi ñuy bëgg am ab cër fii ci seen kër gi moo tax ma xam ne dañ ko laabiré dañ ci def lépp lu ñu mën ba mu waxee loolu ñu daal di koy bàyyi Mariama daal di dem ci yaayam daal di koy nettali xibaar bi yaayam daal di ñëw bi mu ñëwee daal jël Muusa daal di koy jox weenam mu daal di nangoo namp ñu daal di daw ca Asiya ni ko nangu naa namp wutal nañ la ku mën a nampal sa doom Asiya bi mu ñëwee gis ne muy namp mu wax yaayam ne ko da ngay toog fii fi man di ko nampal sama doom jii de nii ma ko bëggee mosuma ñu bëggee dara ci àdduna mukk waxee loolu yaayu Muusa ne ko loolu de dina diis ci man lool bàyyi sama sëy bàyyi sama njaboot ca kër ga ñuy sànku ma toog fii soo ma ko mënoon a jox dal ma yóbbu ko ca kër ga laa koy gën a mën a nampal ci laa koy gën a mën a yaree ma nga amee ko ni nga ko bëggee waxee loolu Asiya nangul ko ginnaaw bi mu daal di koy yóbbu këram yaayu Muusa nag xaw tuuti rek mu feeñal li nekk ci moom wane ne kii sama doom waaye yàlla mosal ko moo ji alxuraan di wax walaw kaadat la tubdi bihi lawlaa an rabatna ala qalbiha li takuna minal muminin xaw tuuti rek mu feeñal nekk ci moom waaye yàlla musal ko yaayam tee ko ci kër gi di ko nampal di ko toppatoo Muusa yàlla dundal ko dund gu teey mu demee ba xaw a dëgër Asiya wax yaayu Muusa ni ko dama bëgg a gis sama doom maa bëgg nga wan ma ko yaayu Muusa daal di koy wax bis bi mu war a ñëw ngir wan ko Asiya daal di woo ay xaritam ñu ko gën a jege bokk ci waa nguur gi mel ni tey bu doon jamono ji ñu soxna ministre yeeg borom personnalité yëpp rek bu daal leen di woo leen sama doom ji dafa war a ñëw ci bis sàngam ni ngeen ci ñëw te ngeen indaaleel ko ay cadeau yoo xam ni da ngeen ko koy jox ñu àggee ci bis ba ku nekk ñëw di indaale ay cadeau yu bari di ko jox cadeau yu bari lool Asiya bi mu gisee Muusa dafa am mbégte lool yéemu lool ci taar bu rafet Asiya ne jàllale ko ci Firawna ngir mu teralu ko Muusa biñ ko demee ci Firawna mu jàpp sikkimu Firawna booba ku guddoon ab sikkim la ci jamono booba mu jàpp sikkim xëcc ko ba egg ci ay kawar Firawna gaaf lu lool mu def daal di koy bëgg a rey Asiya ne bu ko rey ak kii xale rek xamul ci li muy def dara léegi koy wan mooy damay indi xalu sawara ak or teg jëlee xalu sawara nga xam ne xelum xale ko jàpp bu jëlee or nga xam ne mi def moo ko tey moom xalu sawara bàyyi Muusa mu dem ca daal di jël xalu sawara ba sex ko mu daal di koy lakk ni Muusa moom na demee dafa naroon jël or ba waaye Jibril moo soppi loxo mu jël xalu sawara ba loolu yi moo indi datam ak làmmiñ googu yi ko daloon ndax mu doon ñaan wax loolu uqdatam min lisaani yafqahu qawli ginnaaw bi Muusa nekk ci kër Firawna doon ko ñu fonk lool yàlla bëggloo ko Firawna bëggloo ko ñëpp bu ko gis rek daal di koy sopp wal xaytu alayka mahabbatan minni borom xam-xam yi wax nañ ne Iblis laaj nañu ko ndax bëgg nga kenn ci mbindeef yi mu ne déedéet ku dul Muusa ibn Imraan yi bëgg ma ko ñu ne ko loolu nu mën a nekkee mu ne ndax yàlla ne ko wal xaytu alayka mahabbatan minni moo tax bëgg gi ma ko bëgg sax tey ma ko moom Muusa ne foofu ci kër Firawna doon ko ñu fonk lool bi mu demee ba dëgër nag daf daan war di ànd ak Firawna di génn di sol nit doomi buur ñu xamee ko ci Muusa ibn Firawna ci sababu Muusa moo tax waa bani Israil coono yu bari ñu leen daan teg wàññi ko bu baax a baax Muusa ci ñoom la bokk ñooy ay nijaayam tax mu fonk leen lool
di leen toppatoo di leen nemmiku waaye ànd ak loolu lépp nag waa kër Firawna yi ñoom la ñu jàpp mooy comme ci ñoom la nampee rek mënoo ñàkk mu fonk leen. ne benn bis Moussa dafa génnoon bi mu ñëwee fekk Firawna war ñu ne ko Firawna war na mu war topp ci ginnaawam ay taxoon nga jot leen mu demee ba dugg ci benn dëkk gisul kenn ci dëkk booba ku mën a laaj lenn te ñu tëj marché yëpp bu muy dox ci biir dëkk ba mu gis ñaari gaay yuy xeex kenn ki bokk ci waa bani Israël kenn ki bokk ci niti Firawna yi bi mu leen gis Israël bi sàkku ci moom ndimbal ngir mu xettali ko ki mu doon xeexal mooy ki daan lakkal mburu Firawna dafa jënd mat ba noppi wutee mat ba noppi jox ko Israël bi ni ko yóbbul ma ko mu bañ ñu nekk ca di jàppante Moussa wax xibti bi te mooy lakkatu mburu bi ni ko bàyyi ko aji ni ko Moussa kii de sa liggéeyu bàyyi laa koy liggéey loo mu bañ Moussa ni ko bàyyi ko waa ji bañ Moussa mer daal di koy jàpp daal di sofee Israël bi waa ji daal di xëcc ak moom Moussa daal di koy door benn kur fañ benn door rek la ko Moussa door waa ji ci door boobu la faatoo Moussa ànd ak rëcc lool ci loolu yi mu def xamul woon ni door bi dina ko faat mu daal ni yow sama borom man de tooñ naa la ñaan naa la nga jéggal rabbi inni salamtu nafsi faghfir li fa ghafara lahu innahu huwal ghafurur rahim daal di jéggal boromam daal di ko jéggal di koy wax yu ni ko yow Moussa giñ naa ci sama tedd nga ni bakkan bii nga rey su doon mos naa seede dara waaw mu mos a def dara ngeen man wala mu seede benn di bindee di aji wërsëgale di aji xewale kon dinaa la musal am mbugal waaye musul seede benn yoon sama nguur sama tedd nga mus koo seede benn yoon looloo tax ma jéggal la ginnaaw bi Moussa dellu ci dëkk bi di déglu lu nit ñi wax di déglu xibaar yi bàyyi ko ci nit ñi fa asbaha fil madinati xaa'ifan yataraqabu di déglu xibaar yi bàyyi ko ci nit ñi mbokk yi ñu ngi leen di jaajëf fi la ñu yem ci épisode 1 bi ci épisode 2 bi di ngeen xam Moussa fu mu mujjee ginnaaw ba mu reyee waa jooji lu nit ñi wax ci loolu incha allah di ngeen ko xam ci épisode 2 bi joxe leen seen avis ci commentaire yi ñu ngi leen di ñaan ngeen partage vidéo bi bu leen abonné wu leen bu leen incité pour abonné wu ci chaîne bu leen fàtte activer cloche bi te ngeen di woy di suivre chaîne bi ndax seen njëriñ rek moo ci nekk bul fàtte ba seen ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax jërë ngeen jëf